Bienvenue sur l'ANSR. Maître Larry Fou, l'un des avocats internationaux de Ousmane Sonko, actuellement aux États-Unis depuis 3 jours, xam la na ni moom li ko yóbbu foofu du dara lu dul taxaw client bi du Ousmane Sonko nga xam ne jàpp na ni conditions yu mu nekkee fii ci Dakar ce sont des conditions inhumaines. moom aussi Maître Larry Fou xam la na ni loolu kese du mission bi ndax mission bi mi ngi ko nar a jaaree d'abord fexe rencontrer ñi nga xamante ne ñoom ñooy les organisations de droits de l'homme mais également rencontrer les autorités américaines waaye du ci yem dina fexe ba dina mobiliser ce qu'on appelle la communauté afro-américaine ba ñoom ni mën a dugg ci lutte bi en les sensibilisant ci li xew fii ci Sénégal ci situation Ousmane Sonko. moom Maître Larry Fou nag mi ngi remercier ses collègues ak confrères avocats yi nga xamante ne ñoo nekk à Dakar ci taxawaay bi nga xamante ne am nañ ko jëm ci seen client waaye jàpp na ni xeex bi warul yem rek Dakar dañ ko war a internationaliser parce que une partie de la lutte fi mu ne ñu ngi koy def au Sénégal bi ci des ñu ngi koy def en Europe jàpp na ni xeex bi war na yegg ba États-Unis looloo tax mu dem fa ngir porter fa lutte bii di la libération de Ousmane Sonko. moom nag Maître Larry Fou xam la na ni également Ousmane Sonko lu tax gars yi bëgg ko faagaagal mooy c'est parce que sondage yëpp wan na ne Ousmane Sonko bu participer ci élection yi dafay jàll au premier tour moom nag loolu la jàpp ba tax na daal nee na dina ko représenter ci kamtalaay kàttalam bañu ci sax ba saisir ki nga xamante ne mooy Joe Biden di le président des États-Unis bu ko defee moom it mën ci artu waaye it def ci kamtalaay kàttanam ba Ousmane Sonko ñu mën koo libérer dans le plus bref délai sans condition moom Maître Larry Fou loolu la xamle. loolu nag mi ngi ko xam ne à l'occasion ci invitation bi nga xamante ne invité nañ ko ci télé boobu ñuy wax Gant TV. Seydi Gassama nekk njiital Amnesty International fii ci Sénégal daal nay tontu le premier ministre Amadou Ba gannaaw ba mu yëkkatee ay kaddu ci mbirum Ousmane Sonko moom Seydi Gassama nag daal nay xamal premier ministre ne ko yéen état du Sénégal mi nga xamante ni yéen a bàyyi Juan Branco mu dellu dëkkam te infraction yi nga ko doon toppee moo gënoon doy waar fuuf. nga xamante ni mën na cee tëdd kaso giirum dundam mooy li ñu wooyee réclusion criminelle à perpétuité mënoon ngeen def ni mel ngir bàyyi Ousmane Sonko mu dellu ci njabootam moom ak Hannibal Djim ndax kat moom Seydi Gassama jàpp na ni état de santé Ousmane Sonko ak Hannibal Djim doy na waar lool depuis bi nga xamante ne commencé nañ grève de la faim bi depuis bientôt 1 mois mu xam leen nag seen ay famille jaaxle nañ lool waaye spécialistes yi nga xamante ne seen xel dafa màcc ci wàllu santé it ñoo gën a jaaxleeti encore mu wax leen ni aussi ne leen bis bu Ousmane Sonko faatoo ci kaso bi mook Hannibal Djim na ngeen xam ne nag dina am ay conséquences yu grave lool ci suñu réew rawatina nag ci booloo gi nga xamante ne war nañ ko booloo muy bennoo gi nga xamante ne sénégalais yi war nañ ko bennoo ci wàllu yépp waaye yemu ca moom xam le na ni it dina am ay jeexital yu doy waar lool ci suñu stabilité réew looloo waral nag moom Seydi Gassama muy artu ñi nga xamante ne mooy le gouvernement du Sénégal pour que ñu bàyyi kii di Ousmane Sonko ak Hannibal Djim ñu dellu seen kër ci ni mu gën a gaawee. kii di Habib Sy nekk leader ci Yewwi Askan Wi mais aussi nekk doyen moom Habib Sy nag daal di nay addu ci mbirum Ousmane Sonko gannaaw ba mu demee foofu ci hôpital principal daal di koy rencontrer moom Habib Sy nag daal di nay ñëwaat ci état de santé bu critique bi nga xamante ni Ousmane Sonko ci la nekk daal di xamal ñii di état du Sénégal ne leen nañu bàyyi Ousmane Sonko mu ñibbi këram ndax fi mu ne nii kat état bi nga xamante ni moom la nekkee foofee ci hôpital principal ak grève de la faim bi nga xamante ni entamé na ko bu ñu xëyoon tey wax ko ni am na lu ko fa dal ñoom du leen bett loolu Habib Sy xamle moo tax nag moom artuwaat na bu baax a baax tey dànkaafu ñi nga xamante ni ñooy état du Sénégal mais aussi les autorités judiciaires bu ko defee ñu libérer Ousmane Sonko sans condition ci ni mu gën a gaawee.